Cheikh Abdoulahi yàlla buur bu yàgg fi di ñaanal suñu kilifa yu tedd fii yàgg fi lool ci njëriñ suñu Abdoulaye ak seen Mouhamadou Fadal ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati day nekk kàddu ndigal rek waaye ñëpp kàddu xam dañ koo man wala xam-xam déedéet dañu koo digal rek li waral waxtaan wi moom lañ bëgg a présenté sëñ bi ndax ci njëriñ suñu Dame Ndiaye dañoo tànnoon ay thème di doon ñaari dem gaaraloon bi sëñ bi na ko thème bii lañ bëgg nga waxtaane na thème biñ tànnoon na mooy mafhumul xiraaratu inda Seyxul Xadim mooy ak murit nan la ko Seyxul Xadim tërale woon wala nan la ko jàngalee woon moom thème buubu lay gaaraloon ndax dañoo xool ne thème bii ñi ko gaaral jamono ji dafa laaj lool ndax boo xoolee mbir mi bëri na ay wax bëri na am ruul bëri na lu ci dugg di bokku ci te ay ndaw bu ñu jógee nag dañuy liggéey suñu Tuubaa war nañoo xam fi ñu teg seen tànk wala ñoo sóobu dem ndax iraada bu ñu waxee nag mooy koo xam ne dafay sóobu jëm ci aw yoon imaam muy yoonu àdduna imaam muy yoonu àllaaxira suñu Tuubaa nag moom ba mu ñëwee dafa ñëw fekk li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon mooy alquran ak sunna lu la fekk mu raaf yoon yu raaf am ay dig am ay taxaas mu defal ko ba mu set wicc ndax ne ku bëgg a sóobu dem ci yàlla yoon waa ngi nii kon nag képp koo xam da nga bëgg a sóobu dem ci suñu borom subhanahu wa taala da nga bëgg ko jaare ci yoonu sëñ bi bala ngaa jóg di sóobu war ngaa xam li ngay sóobu mooy lan ak naka la ko sëñ bi tërale woon ndax li ma ko waxee sànq rek réew mi dafa bëri ndax ak murid noonu la ko nit ñi déggee ndax dafa am waxi daanu kat am wax yoo xam ne njort rek da ko teg ci njort rek waaye tegu ci xam-xam te Sëñ Tuubaa yoone da wax mooy da ko sos si ñett mooy al ilmu naafi'a ak alhamdu saaliha ak al adabu mardi mu ñett yi la ko sosoon si ñett yu la fa def mooy xam-xam bu am njëriñ te gis nañ xam-xam léegi ñu bëree ci réew mi waaye la ci ëpp amul njëriñ gis nañ jëm ci dim bëri na lool waaye sellal gi ak naka lañ ko defee daanaka njort gi ak daanu yi rek moo ci ëpp bu ñetteel mooy ay teggin seulement si gone yi nga xam ne ñu ñooy ay gone soobu ci ngir liggéey Sëñ Tuubaa loolu moo taxoon ñu ne nañ tànn thème bii jox si Cheikh Abdou mii si Cheikh Abdou nag kenn du ko présenté ndax ñëpp xam nañ ko ndax mooy doomi Sëñ Gédé jaarale nañ ko fa ñu jaarale doomu kilifa ba yoon wi nga xam ne ci la maam yi nekkoon rek ca la nekk mooy jaamu yàlla ak liggéey ak di jàngale te ñett yu rek suñu bàyyi woon ñett yu dong mooy liggéey bi moom rek mooy liggéey bi kon nag bu ñu woowee ko mel nii pour moo ñoo waxati lii suñu xel war naa dal baax a baax a baax beneen mooy alxanaatu mooy doylu ndax li tax ñu jëloon thème bi mooy dañoo xool ne jamono ji